السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذ عبد الله لي، ومرحبا بكم في هذا الدرس الجديد لتعلم اللغة العربية. هذا الدرس موجه خصوصا لإخواننا وأخواتنا الناطقين باللغة الولف، ولكل من يريد إتقان القواعد اللغة العربية بأسلوب سهل وواضح إن شاء الله. اليوم سنتناول هذا الدرس خطوة بخطوة مع أمثلة والتمارين العملية. تابعوا معنا إلى النهاية واشتركوا في القناة لتصلكم باقي الدروس بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بك جلدي نيغلين دو نوي بو باخ دي لن شيار دي لن waxna yeen ngi sen canal Arab TV. ñu fas yéene dellu si tey nag indil leen suñu juróom-ñaareelu exercice si téere bii di duruus al-lughatu al-arabiyya li ghayri naatiqina biha al-juz'u sani. tey nag lum ñu laaj nee na mooy suñu exercice bu ñu war a def. nee na yuwajjihu al-mudarrisu ila kulli min at-tullabi as'ilatan yakunu jawaabuha bin-nafyi wa yurdu alayha at-taalib musta'malan lastu. kon lum ñu wax nee na mooy jàngalekat bi dafa taxaw di laaj ndongo yi. léegi dafa taxaw muy laaj ndongo yi. léegi nag ndongo yi buñ koy tontu dañ kaa war a tontu si xarfu laysa. laysa lañu war a utiliser ñu ne lastu mooy defuma, nekkul man. waaw léegi lastu moom lañu war a utiliser gannaaw bu leen al muallim mooy seen ustaaz, seen jàngalekat bi, gannaaw bu mu leen laajee leçon bu mu leen laajee ba pare ñoom bu ñuy tontu nañ tontu bi lastu. kon bu ngeen tontu bind leen lastu. waaw kon na ngeen ko bind si kaye yi. léegi bu si njëkk mooy laaj bu njëkk bi bu ñuy laaj nee na amin amerika anta. amin amerika anta. amin amerika anta mooy ndax yow Amérique nga bàyyi ko. amin amerika anta ndax yow Amérique nga bàyyi ko. boo koy tontu na nga dugal lastu. xarfu lastu ngay dugal. kon boo koy tontu da nga naan lastu min Amerika. gis nga ana lastu min Amerika mooy man bàyyeekowuma Amérique. amin Amerika anta ndax yow Amérique nga bàyyee ko. boo koy tontu xarfu lastu ngay dugal foofu nga ne kalima lastu nga ne lastu min Amerika. lastu min Amerika mooy man bàyyeekuma États-Unis. gis nga amin Amerika anta ndax yow Amérique nga bàyyee ko. boo koy tontu da nga naan ana lastu min Amerika mooy man bàyyeekowuma Amérique. beneen laaj bi mu ne amaridun anta. amaridun anta ndax yow danga feebar. ndax danga feebar. amaridun anta ndax danga feebar. kon nañ indi kalima lastu ñu daal di ko utiliser fii ñu ne lastu bi maridin. lastu bi maridin mooy man feebaruma. lastu bi maridin man feebaruma. amaridun anta ndax yow danga feebar. boo koy tontu nga ne ko lastu bi maridin. lastu bi maridin man dara jotuma, feebaruma. beneen laaj bi mu ne amutazawijun anta. amutazawijun anta mooy ndax yow danga am jabar. ndax yow danga am marié mooy amutazawijun anta ndax yow danga marié. foofu boo koy tontu boo utiliser mooy kalima lastu danga naan ana lastu bi mutazawijin. ana lastu bi mutazawijin mooy man marié guma, man amuma soxna mooy ana lastu bi mutazawijin. fii tamit mu ne la mooy ñeenteelu laaj bi mu ne amuhandisun anta. amuhandisun anta mooy ndax yow ingénieur nga.
amuhandisun anta ndax yow ingénieur nga boo ko buggee wax ne man nekkuma ingénieur kalima lastu ngay wax danga naan lastu bi muhandisin lastu bi muhandisin nekkuma ingénieur kon lii mooy exercice bu njëkk bi ñu ñëw ci beneen exercice bi mooy 8e exercice bi tamrinu saamin mu ne iqra al misaala summa adxil inna ala al jumal al aatiya nee na iqra al misaala na nga jàng misaal bii di ñëw boo ko jàngee ba pare nekk summa adxil inna nga daal di dugal xarfu inna ala al jumal al aatiya si yeneen jumle yi di ñëw kon lum la bëgg wax foofu mooy jumle yii nii nekk ci suuf benn misaal la lay indil nee na nga indi benn misaal la lay indil misaal boobu day njëkk a wax misaal boo xamante ne xarfu inna amu si mu wax beneen misaal mu dugal ci xarfu inna léegi nag yeneen misaal yu des yépp yow yaa ci dugalal sa bopp xarfu inna loolu la bëgg a wax fii dalay jox misaal ñaari misaal la lay wax benn misaal bi amul xarfu inna léegi beneen misaal bi nag ci même question boobu ci même exercice boobu day jël xarfu inna mu daal di koy dugal ci misaal boobu léegi nag lu des ci phrase yi yépp lu des ci jumle yépp lu ci des yow yaay jël xarfu inna nga daal di ko ciy dugal kon nanga ko bind ci kaye yi léegi misaal bu mu la bëgg a wax mu ne la nanga ko jàng mu ne lii salaasu axawaatin mooy man am naa ñetti sœur al axawaat mun naa nekk sa mag bu jigéen mun naa nekk sa rakk bu jigéen moom la ñuy tuddee axawaat mu ne lii salaasu axawaat mooy man am naa ñetti sœur waaye nag lii salaasu axawaat asluhu salaasu axawaatin lii nii la waroon a nekk salaasu axawaatin lii mooy asli bi lii mooy fondement bi waaw lii salaasu axawaatin lii xarfu jar bi di lii moom moo waroon a mujj lii mooy asli bi waaye nag dañuy jël xarfu jar bi di lii bi laamul jar bi dañuy jël ñu daal di koy jiital ci salaasu gis nga mu ñëw ci commencement jumla bi mu nekk salaasu axawaatin gis nga lii salaasu axawaatin asluhu salaasu axawaatin lii nii la waroon a nekk lii mooy asli bi waaw lii moo nekkoon asli bi léegi nag ñu daal di jël xarfu jar bi mooy laam bi ñu daal di koy jiital ci salaasu bi mu nekk lii salaasu axawaat mooy am naa ñetti sœur léegi nag boo ci dugalee xarfu inna nii lay mel day nekk inna lii salaasa axawaatin gis nga boo xoolee fi salaasu la wax inna li salaasu axawaatin mais boo ci dugalee inna day nekk inna li salaasa axawaatin gis nga kon inna xarfu nasbin la day ñëw day nasbu ismu moo tax mu ne inna li salaasa axawaatin waaye boo xool inna li salaasa axawaatin tamit asli bi lu mu waroon nekkee mooy inna salaasa axawaatin lii gis nga inna salaasa axawaatin lii mooy asli bi léegi ñu daal di jël xarfu laam bi mooy lii bi ñu indi ko ñu daal di koy def ci commencement jumla bi mu nekk inna li salaasa axawaatin ba tey boo koy firi mooy am naa ñetti sœur léegi nag lu des ci jumle yi ñun ñoo koy defal suñu bopp waaw moom nag exemple bi rek la ci indi nee na nag yu ci des ñun ñoo ko war a des lu des ci exercice bi ñun ñoo ko war a defal suñu bopp léegi fii mu ne la fil fasli xamsatu tullaabin jududin mu ne fil fasli xamsatu tullaabin jududin fil fasli mooy ci biir classe bi am na xamsatu tullaabin jududin am na juróomi étudiant yu bees fil fasli xamsatu tullaabin jududin mooy ci biir classe bi am na juróomi étudiant
fii tamit asli bi lu mu waroon nekk mooy xamsatu tullaabin jududin fil fasli loolu mooy asli bi. léegi ñu del fii bi ñu daal di koy def si commencement jumla bi mu nekk fil fasli xamsatu tullaabin jududin. léegi boo si dugalee inna day nekk inna fil fasli xamsata tullaabin jududin. gis nga fil fasli xamsata tullaabin jududin mooy si biir classe bi am na juróomi étudiant. fii tamit mu ne la lana mudarrisun jayyidun. lana mudarrisun jayyidun mooy am nañ jàngalekat bu baax. lana mudarrisun jayyidun mooy am nañ jàngalekat bu baax. fii tamit asli bi lu mu waroon nekk mooy mudarrisun jayyidun lana. mudarrisun jayyidun lana gis nga lana bi moom moo waroon a mujj mooy xarfu jar bi comme inna salaas axawaatin lii kon wala salaasu axawaatin lii xam nga xarfu jar bi moom moo mujj si jumla bi. fii tamit lana bi xarfu jar bi moom moo waroon a mujj mu nekk mudarrisun jayyidun lana. gis nga mu nekk mudarrisun jayyidun lana. léegi ñu daal di jël xarfu jar bi ñu daal di koy indi si commencement jumla bi mu nekk lana mudarrisun jayyidun. léegi tamit boo si dugalee inna day nekk inna lana mudarrisun jayyidun. inna lana mudarrisun jayyidun. fii tamit mu ne la fii jaybi mi'atu riyaal. fii jaybi mi'atu riyaal. fii jaybi mi'atu riyaal. fii jaybi mooy si sama biir poos am na mi'atu riyaalin mooy téeméeru riyaal mooy xaalisu Arabie Saoudite mooy riyaal. fii jaybi mi'atu riyaalin mooy am na téeméeru riyaal si sama biir poos. fii tamit mu ne la fil hind anhaarun kasiir. fil hind anhaarun kasiiratun mooy fil hind si biir Inde mooy biir réew Inde am na anhaarun mooy ay dex kasiiratun yu bari. fil hind mooy si biir réew Inde am na foofu anhaarun ay dex kasiiratun yu baree bari. fii tamit mu ne la laka barqiyatun fil maktabil barid. laka barqiyatun fi maktabil barid mu ne laka barqiyatun mooy am nga yóbbante fii maktabil barid mooy si bureau poste ba. maktabul barid moom la ñuy tuddee bureau poste moo tax mu ne laka barqiyatun fi maktabil barid mooy am nga yóbbante si bureau poste ba mooy laka barqiyatun fi maktabil barid. fii mu ne la tamit lii $1000 fil mashraf. lii $1000 fil mashraf mu ne lii man am naa $1000 mooy $100 fil mashraf si banque ba. lii $1000 fil mashraf am naa $100 si banque ba. kon léegi exercice yi da ngeen koy def ngeen dugal si inna yi da ngeen koy def. léegi nag bu ngeen ñu rejoindre incha allah si kanalu workshop bi da ngeen koy def après ngeen bind ko foofu ñu xool luñ si war a corriger. kon na ngeen ñu fekk si kanalu workshop bi si chaîne bi incha allah rabbi foofu tamit dañ fay partager ay axbaar mooy ay duruus yu am solo. kon na ngeen ñu rejoindre foofu am na solo lool bu ngeen xoolee si suufu description chaîne bi incha allah rabbi lien workshop baa ngi foofu. kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.